waa mais sama gars yi Grand Théâtre tey nag ki mu set si taasukat bu mag la nu koy wax Momy Seck Momy nag ku digg la ku ak a doy waar ayca maa ngi ci koñ bi këram laay jëm nu waxtaan lépp loo xamante ne xeetoon na ak taasu fi musique bi toll kan mooy Momy Seck ayca c'est parti. waaw comme ni ma ko waxee ñu ngi fii nag kër Momy Seck voilà Momy di artiste boo xam ne nii vraiment adduna yëpp ràññee nañ ko ci li muy def ku ko man ku ko bëgg ku ko gëm Momy nu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay tonto Ada. waaw Momy yow lan ngay def taasukat nga wala rap ngay def wala looy def. man damay taasu damay rap waaw waaw yëpp laa boole. voilà ndax ñi nga xamante ne dañuy taasu ëllëg mën nañ xool ci ñoom disque d'or am déet. ah waaw waaw mën na noo xool ci ñun disque d'or bu baax a baax a baax ndax nag ñi ngi dem ñi ngi def suñu yëf ñi ngi dem te macha allah àdduna bëgg nañ ñu bàyyi nañ ñu xel kon nag war na noo séntu ñun disque d'or. wala lan moo tax kuy taasu rek ne dama nii. waa xam nga loolu daa bokk ci ay feem dañ ne taasu dëgg boo taasoo ba noppi te mocc lu ji woo mbaa faju yi woo taasoo looloo waral dama ni jooju di ko dëgëral dama ni mbaa dégg nga mbaa xam nga yooyu feem la. dama ne boo taasoo ba ñibbi sa kër te demoo mocc lu ji mbaa nga jëndi garab ñu foroote la taasuwoo. maanaam bokk ci déggin yax yi lépp a yëngu colonne vertébrale aha yow daa mel ni danga ñoo xam de est-ce que yàgg nga noo suivre nag. waaw dama leen di fréquenter. yàgg nga noo suivre macha allah ñun taasukat yi dama naan way sax taasoo ko gën a metti ndaxte way mën naa ne sa baat mooy dem mooy jug mooy metti waaye ñun taasukat yi dañuy boole suñu voix ak suñu yaram suñu lépp a yëngu ndax nag macha allah ci suñuy feem la bokk. ku nekk am nga say feeling ak say feem ñun suñuy feem suñu yaram wi la ne suñu yax yi la ñu yëngal. waaw Momy Seck bu fekkente ne nag da nga ñëw tey ci xewu nit ki te xamuloo ay maamam xamuloo fu mu bokk xamoo ay mbokkam naka nga mën a def pour am dara foofu. xam nga foofu pour nga am dara yomb na ndaxte léegi tubaarkàlla yàlla dafa def ku ne am nga géwélu juddu waaye ku ne am nga géwélu dëkkaale. ki la yàlla booleel te xamoo ay maamam wax dëgg yàlla nan la ñuy waxee juddu bu rëy ndey ak baay waaye fulla ak fayda borom nit koo nekkal xam ci moom jom xam ci moom fulla xam ci moom fayda jikko yooyu bu ko làmboo boo nee bëreet wax ko ci jikkoom yi nga xam ci moom dana la teral looloo waral boo xamut nit ay maamam sax di nga mën a am ci moom dara ndax géer ñi macha allah lu neex lu baax rek lañ bëgg li ngay def soo ko mënee te mu neex même boo jàllut ci ay maam te wax ci jikko yi nga xam ak nit ñu baax ñi ko yàlla booleel da ngay am dara. wala li ñuy rumbandaan nag di ko dee nit ñi naan par exemple géer ñi dañ leen a ragal ba lu ngeen leen laaj rek ñu jox leen. déedéet du ragal dañ leen di bégal xam nga nit ku lay bégal day doon sa gaynde yow dalay leer ne tey jii boo xewlee tonto Aada su Momy Seck géwél ñëwul day mel ni xewoo moo ne yor nga say junni yor nga say million togg nga say laax togg nga say añ macha allah yor nga sa poos lu ne gàññ waaye su Momy ñëwul la ca poos ba nit ñi duñ ko gis ndax Momy mën a ñëw wax la lu neex say nopp bégal la ci sa xol wan la ne ngénte nga mbaa céetal nga mbaa def nga la nga war a def nga génne li nga yor lépp jox ko ndax lam lay wax la dugg. danañ leen di faral di gis aussi ci laabaan yi. waaw laabaan nag moom sunu domaine la xanaa xamu ne ngénte neex na céet neex na waaye ñun laabaan lañ gën a bëgg moom lañ gën a bëgg ndax dafa nekk suñu culture ñu fonk ko ndax xale bu juddoo nekk jigéen sa yaay ak sa papa def ci yow li war yar la ba nga màgg pattoo làggi woo manqué woo dara boo teewee sa bopp ba fay leen direct yaaram dañ lay bégal te ñun ñii dañ ciy bégaale. laabaan dafa doon loo xamante ni da ngay doon géwél di dox rek romb kër ñu yuuxaloo ñu ne lu fi xew ñu ne laabaan da ngay am fitu dugg ndax laabaan dafa doon suñu culture te ñun jigéen ñi daa doon suñu sakk doon suñu ndam ba dañ koo bëgg-bëgg goo xamante ni moom lañ gën a bàyyi xel sax ka ngénte. lan nga nu mën a jox tey ci laabaan tey
maanaam da nga nu mën a defal nii surprise ci laabaan bu ubbee ko émission bi. xanaa riirum fajar xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko ay waay tàccu leen lii xoolal laay la laa fi nga juddoo ba nga màgg du fa lan la takke xoolal nga tur fi dereti yaaram des na la bégal la ba nga bég te dara du yëngu xoolal riirum fajar xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko ñetti jàpp sa loxoot xale bu ko xañ sa ndey du rey nga ko sa yaay jàpp sa loxo jébal la sa baay nag mu yeew la maye sa baay jàpp sa loxo jébal la sa yaay tàccu leen lii sa yaay jàppat loxo jébal la sa bàjjanay baay waaye déglul sa bàjjan sang la ba nga set mu wat sa naq bi ba mu set jox la sa jëkkër waa xoolal nga tuur fa deretu yaaram dis na la bégal caq ba ana caq ba waay laay la laa xoola caq ba sa maam solon su mi jox sa ndey moom lan la solal ne caq ba ana caq ba waay mbaa nga ne doom si lip nga judduwaale bi nga ko sumi ba nga ko sumee nag joxe dereti yaaram des na la bégal caq ba ana caq ba waay. voilà tegal foofu sa baaraam moom bi lu ñëw moom yaa ngi wax lu am solo ak xale tey ni nu xaw a doy waar. xam nga toog ci sa kër yaay. wala boog sa kër baay. li xale yi wax toog ci sa wetu yaay. dara dax ko. muy message boo xam ne ni vraiment bëgg nañ képp koo xamante ne yaay nga maa ko ngay loo mën a doon ci côté xale. maanaam ngay saxal loolu ci ay noppam. dëgg la loolu macha allah man bu ma gisee su ma faralee bu ma demalee laabaan du ma wayal sax ki tëdd xaritam yi ko wuy si laay wayal. di def ci seen nopp ne kii tëdd gënu leen kon xippi leen seen bët yi teg ko ci moom iPhone du dara cheveux du dara am na lu ko dàq tubaarkàlla muy teral sa ndey bégal sa ndey lu nit am te teraloo sa ndey amoo dara te tubaarkàlla macha allah yaay yi dañoo sonn noonu ku ne amut rek dangaa amul bis bu metti te kenn ku ci nekk yaay sa gayndeeg ndey ak sa yaay day jël sa bëtam yëpp xelam mépp xolam bépp teg ko ci yow ngir benn affaire bu ndaw boo ko xañee rek yàq nga àddunaam te dootul defar loo waral fu nu toll ñun dañuy ñaaxaat suñu doom yi ndax macha allah li ma naan xale yi jigéenu Sénégal kaay leen ma wax ak yéen góor bu xamul ni nga mel man ci yow dara waaye bu xasee ba xam la nga yor dootoo ko saf dara kon nanu moytu ñu ngi yeddaat suñu doom yi di leen digal ne leen nanu moytu te nuy déglu ñun ñii ndax lépp lu ñuy wax rek pour ñoom la boo seetloo taasukat yi boo dégloo seen taasu yi en général xale jigéen rek la ñuy waxal ndax ñun ñoom rek noonu nor suñu njaboot gi rek nu ñor suñu njaboot gi donga ñu soxal macha allah tontu aada tey domaine bii nga ma dugal xamoo ko sax. xam nga dafa am kenn ci taasukat yi ku doon wax xaadim. ku doon wax naan daxaar. naan na mbaan naan tool xaadim ndoxu mbedd mi. maa ngi koy nuyu moom tamit. xaadim ndeysaan. xaadim ndoxu mbedd mi tamit li mu waxoon dégg nga ko lépp xale yee ko moom. yooyu bu ko defee boo koy déglu rek yow da ngay daal di nekk nit force. voilà donc nuy fàttali gars yi ne ñu ngi ci seen grand théâtre dalal Momy Seck nag bon parolier la vraiment macha allah et puis message yi ngay jàng ci ay texam lecture bi nga ci mën a am donc da nga ciy jariñu à 100% parce que aussi li wolof di wax rek way bu yeetewul diglewul dootul way ay naxaate la voilà léegi Momy mos nga am album non mosuma am album mos na def tournée waaw mas naa def tournée Dakar dem naa fële dëkk ba nu mu tuddati Gambie fekk fa nday kan sama waa jooju kan jàll tukulóor aari racine mu dalal ma macha allah dem naa Maroc fekk fa soxna Mbay sama doom chéri Mori Mbay dem naa kii daal si dëkk bi rek si seen biir Sénégal waaw ay spectacle moom lay doon yu may yóbbu léeg-léeg mu doon am na yoo xamante ni xew la am na yoo xamante ni lu mel ni ay genre événement la buy am ñu jël ma yóbbu ma fa pour ma animer leen. voilà léegi pour ñu gën a mën a xam Momy mooy kan fu Momy juddoo ndax Momy jàng na am jàng loolu ci mën a wax.
moom yi mooy kii toog rek doon ab taalibe bëgg Serigne Fallou lool juddoo fii Dakar naan Touba Thiaroye ci pencum Serigne Fallou mi waaye yaroo Touba gaar bu mag sama cosaan nag fi nga xam ne fa la sama yaay juddoo foofu mi ngi tudd laa mi ngi nekk Ngaabu booy dem Touba Ngaabu ngay njëkk a jot boo wàccee Ngaabu rek jël ca sareet ya ngay dugg noonu Ngaabu di nga jot benn dëkk bu nu naan laa bëkkut Serigne Mor Penda Mbakke waajuru Serigne Dame Mbakke ak Serigne Baara maa ngi leen di nuyu waa gaar bu mag Serigne Mamor maa ngi koy nuyu macha allah foofu laa dëkk si sama wàllu yaay. L'école mos naa tuuti rek waaye bëriwut dama mos rek. classe bi classe su géwél di rek. jàpp ci rek moom bi wax nu ban classe. classe bi est-ce que du lii du C2 C2 xaw ma C1. est-ce que du CP. kon CP la. oui ma léegi man daal xaw ma ban classe la en tout cas daal mos naa tuuti mos naa ñaari weer ñetti weer doo ko bàyyi. waaw dégg naa nag léeg-léeg sa soxla nag nga faram fàcce ko ci tubaab. yii macha allah man dama am ay kéeri tubaab di moo am naa géeri tubaab de dama leen di nuyu ci tubaab bonjour rek laay wax salut. Bonjour mes amis, une fois que tu m'as donné l'argent képp bu ma joxee CFA ma ne ko no euro fala yem ak moom de. voilà léegi moom mi nu dellu ambiance pour gën a xamale sénégalais yi kan mooy moom yi voilà xale yi yor bongo yi defal nañu surprise ñëw léegi donc xanaa rek nu daal di yëngal fii tey. waaw ay ca bon. kon laaj leen ma fu ma jëm man yéen du ngeen ma laaj fu ma jëm waaye yéen du ngeen ma laaj fi ma jëm xoolal olof Njaay nee na bu ñëpp xamee fa nga jëm xam nga doo yegg fa nga jëm yee ci Maam Jaara laa jëm xoolal Maam Jaara doomi garmi nga dinaa la bégal ba mu neex bam te rërëri Maam Jaara borom Grand Théâtre sama waaji kenn demul bala xoolal tàcculaawul ñu rëkk bongo yëngal ngéwél xoolal wax ci biiri wax danga koy xool ba xam lu mu sama wax ji ma toog di wax dama ko xool ba xamul lu mu waaye accident wax jarta costa xoolal wax xoolal tay ma yëngali ngéwél wàññaane duma la sewal tonto aada sa jikko yiw na sa jëmm ji man duma ci doyal xoolal tàccu leen lii xoolal xam nga doomi géwél laa mi na may galañ lii la yàlla def ku nangu li yàlla dogal do sonnu sa xol du jeex ku bañ li yàlla dogal di nga sonnu jaaxle kañaan du ko faj yàlla def na ko waaye tàccu leen lii xoolal du ngeen déglu ma wax ak yéen ndaxte wax balay neex ña ngay waxal dañu lay déglu nga leen di bégal xoolal xanaa xamoo tool bi nag dafa yaatu ku nekk bay sa waar waaye ki may bégal nag muy sama waay di sama xarit naa ko wayal ba mu neex ma kenn du ma tere kooku nag mooy Ajaratu Xadi Jóob Ami Jóob la ñuy woowe yaayam moom la ñuy jooy te noppeegunu mbokkum yaayum Maymuna Jóob sama waaji yaay daba ndaw kenn demul bala waaye mbokkum yaayum aji jaaga jaa mbokkum yaayum Kumba Faal sama waaji kooku Sëriñ Alaaji Faal la ñuy woowe baayam may sa biige Kumba Faal minu booleek foroxati ci njarndeem isa jeey Fatim Penda lat sukaabe ngooni jeey damel fu njoogu damel de calaw damel Samba yaay Faal ma far ma yaasin daawul mi ci mbul wasi beri wax danga xool ba xamul lu mu waaw ji ma toog di wax xool na ko ba xam lu mu xoolal xanaa xamoo ne su may wayati ba mu yàgg nag dang may laaj ma di la wax ma lay wayal
sama waaji sëriñ Fallu borom Ndindi Falloowa bu su baara mi ci kàddu gi Basiru Faatu Matu Maamur ak bas mi beru sëriñ Fallu sama waaji nga xam ne danga koy ñaan léegi mu way la léegi nga gis ko léegi mooy borom Ndindi baayu sëriñ Abdou Karim borom Makaari Malax la jag ku jagadi demal Ndindi xoolal baay Abdou Karim jënd sa jagadi tàccu leen lii mu yéen dama koy dagg dinaa ko dagg ndaxte daa guddi yee dama koy dagg dinaa ko dagg lu tax duma ko dagg dinaa ko dagg lay lala kin demul mbama Faatu Mbay sama yaay boy dat mberi borom xolombaay lat yaasin si ga panjaay borom ceeb gulaw demba way nab gileem mbaala way nab jaam baayu asu yaayu mboorkat kin demul bako yaayu nday sekk lay way doomi garmi nga yaayu aale sekk lay way wëndeelu nga day teel a xëy di gudde wàcc ñun ñoo la bëgg sama yaay booy aka baax xoolal sigil ne ma jaar ma wax ko ñaari baasa sooga dem te ñëw lay la danga ko xool ba xamul lu Aziz ay patax wax dina jaaxal borom sax ndax ëppal waaye yow moomi waxal wax du la jaaxal lu tax ndax dama teey te dal jàmm dëgg waxe jàmm ñëwal wayal xoolal ma wayal ki ma xam ndax moo ma ñuulu moo di Fatigey séeri mu sesey waaye maam Jaara Jaw séeri Daawuda dinaa la wayal ba mu neex ma way nday ami mbaa ma way Xadi Jóob sama way kenn dimunu bala mbaa ma way ami lay la mbaa ma way Ajaa sama waaji kenn dimul ba ko jama dikke aram paate doomi garmi la sëñ Mor Janjar mooy sa maam yow kenn demul bala waaye yéen du ngeen ma laaj fu ma jëm Momi Mbàkke foo jëm xam ngeen fu ma jëm Momi Mbàkke foo jëm maa nga jëm Touba ca gaar bu mag fekk fa bàyyi bëggee sama waa ji dinaa ko bégal bàyyu Xaadim kenn demul bala mbaa ma way daam bi tey sama waa ji bala mañ sala xoolal du bala mbedd te du bale duus séeri maam Jaara sama waay séeri Kumba Njaay kenn demul ba ko mbaa ma way maam Jaara seen sama umpaañ desa Tuuba dinaa ko bégal mbokku mbaayum Ayda seen séeri baay bu mbokku mbaayum xujja ñi nga kat séeri seexu naa waaye kenn demul bala ni leen ma jag ku jagadi demal Tuuba Sëñ Fallu dindi sa jagadi ne quittez pas macha allah vraiment moom mi li nga wane fii sànq xaw na doy waar lool lii nag mooy wane ne dégg-dégg am na quoi. moom mi ndax mos na def album. non mosuma def album. waaw. mais daal ci say wax jàpp nañ ne mos nga def tournée. amagoo chance am album. waaw amaguma album mais nag def naa single. def naa ñaari single. benn bi maa ngi ci wax xale yu jigéen ñi comme ni ma commencé rek ci wàllum laabaan ak téye sa bopp beneen bi ci des maa ngi ci bàkk Serigne Fallou sama waa ji. waaw am na ñu bari ñoo xamante ne yéen a bokk yoon maanaam li ngay def la ñuy def. ràññeeku nan lool ci wàll bi mu di taasu. tey jii sa diggante ak ñoom xëy na bu ma ciy lim ñaar rek laa ciy lim. ku mel ni Ndeye la Xalaas par exemple. waaw. ak ku mel ni ndeysaan ay ñoom Mboose. Ndeye Jaara mu Sëñ Fallu. waaw. xamante nga ak ñoom. waaw xamante naa ak ñoom bu baax a baax ndax ñoo bokk groupe WhatsApp association femme taasukat sama yaay Ndeye la Xalaas ñàkk ki ñaan maa ngi koy nuyu. di ko ziar bu baax di nuyu sama yaay Naata Mbaay macha allah di nuyu sama yaay Asu Mbay Balla Naar ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax nit ñu baax lan di nuyu tam Aji Jaara borom Kaolack borom festival bu rëy bi macha allah ñoom ñëpp samay xarit lan di nuyu tam sunu ménagère muy Mor Mam Père kooku moo dimbale taasukat yi. kon yéen taasukat yi da ngeen taxawal association. danoo am association tuddee ko association femme taasukat.
sunu présidente mooy maman Ndéla Xalaas. d'accord. waaw ndax bis dinañ leen xaar Sorano wala Grand Théâtre. mi ngi ñëw mi ngi ñëw bu soobee yàlla ñu ngi koy waaj nan nu xaar dinañ nu gis Grand Théâtre dinañ nu gis Sorano dinañ nu gis fépp bu soobee yàlla. voilà léegi naa jël musique bi nag tekkoon na le dugg ci Momy pour xamale leen Momy am na borom kër. di amoon naa nag mais maak moom danoo tàqali ko waaw. ndax Momy jaboot na. waaye jaboot naa. Momy moo yor boppam. waaw Momy moo yor boppam. waa tey jii nii ndax Momy ci biir këram day toog day fóot wala day won ñi ni ne star la. damay togg damay fóot damay raxas damay bale damay rooti waaw. yombul ci nit ku siiw de wala ku bëgg a doon star. xam nga star ci écran bi rek la war a yem boo nekkee ci écran bi waneel sa star wane star nag mooy wane li nga mën sa talent ba nu xam ne yow lii ngay def mën nga ko star nga waaye boo ñibbee seen kër Momy nga dangaa doon koo xamante ni dangaa nekk ak sa yaay nekk ak say doom nekk ak say mag war a liggéeyu jigéen nekk jigéen te fas yéenee ñaan yàlla may la borom kër nga dem sëyi waaye léegi loolu boo ko du def seen kër di jaay star ba yàlla may la borom kër nga sëyi te mënoo ko foo jëm dootoo ko defati dan lay may baat mbaa ñu divorcé la. napp na tool. waaw Momy gis nañ ne artistes yi dañuy am carte droit d'auteur. comme léegi sax BSDA amatul léegi SODAV moo fi nekk. ndax Momy bokk na ci ñooñu am carte. waa carte nag déposé naa mais amaguma. génnagut génnagut. waaw Momy gis nañ tout récemment ak di xewoon ci réew mi musiba mbaar ba kumba. feebar boo xam ne adduna yëpp la ëlëm. yàlla def ñuy soog ak moom artistes yëpp seen activités yi taxawoon yow noo ko dundee woon période bi muy gën a metti. metti rek ni ko artistes yëpp dunde jommi ndax ku aw làmmeñ di teral ak ngetteeg baas ak ci ten tere lépp xam nga ne jommi nga waaye nag léeg-léeg yàlla boole laa ku baax ku mel ni yow kenn du yow tonto Aada aka ngaa gaaw ci Orange Money. est-ce que du dóor li ngay wax. du dóor dëggantaan la fëgguma la xam nga kenn ku nekk yàlla boole na laa ku la dimbali li naan gémmiñ gi yàlla xar def ci lekk ak naan bi mbir yi taxawee metti woon na ci ñun ndax mooy sunu métier moom lañ bëgg moom lañ apte di ko def kon bu yooyu yëpp taxawee defatuñ ko te si lañ yoroon sunu bopp yor ci sunu yaay yor ci sunu njaboot dana metti lool waaye ndokk yàlla bi nu yàlla booleeg nit ñoo xamante ni du bis rek la ñuy defanteeg ñun. voilà léegi nu ngi ci weeru koor nag waa léegi artistes yi aussi seen activité day taxawaa. waaw peut-être jàngkat yi. def conférence daanaka ñooñu la seen i activité di dox. yéen ñi nga xam ne ci rythme bon affaire yi day taxaw daal. waa affaire yi moom day taxaw ndax weeru koor moom weeru woo xamante nii la rabax ak talax ji nu bëgg lépp danaan teg dañuy bàyyi suñ lépp wutali yàlla di woor di jàpp di julli di ñaan sunu borom ngëneel yi ci biir weeru koor gi yàlla boole nu ci te boole ci mboolem jullit sunu activité nag day taxaw weeru koor wax dëgg yàlla day taxaw lool mais nag léeg-léeg ñu am ngoosaatu waaw léeg-léeg ñu am asmus ak tudd ak koor gu neex gu doy waar tudd ak koor léeg-léeg ñu am ko gu neex gu doy waar waaye nag sunuy biir day taxaw lool moom. waaw gaa yëpp nee nañu souvent yéen ci xew yi ngeen di lekk tey bu fekkente ne xew amul programme amul ndax léeg-léeg doo toog ba yàgg seeti sa benn giir defal ko surprise. aha kay. day am léeg-léeg nga jékki-jékki toog gëj a dem xew banque am sa giir goo xamante ni daa baax lool macha allah ba mel ni maam Khoudia Diagne sama waa ji mbaa tubaar kàlla sunu sang sama doomu nijaay papa ñing sama couturière boobu xam na lu rafet lu ma sol mooma léeg-léeg nga daal di sàjj rek ànd ak sama ñaari doom yi muy Aziz Fall Aziz Thiam jogo faali maawa joor Pape Thiam ay baayam Asu Mbàkke yaayam kenn du yow mbaa ma ànd ak paccax sama doom ji nga xam ne yaayam dama bàyyeek moom mbaa ma ànd ak maam Seex sama doom jee
ñu daal di ànd rek ma seeti sama géer gu baax mbaa ma dem ci sama sang su ma demee bàkk la wax la lu neex nga daal di may teral jox ma ba ma doyal ma daal ñibbi su ma demee daal di faj saay soxla. waaye nag am na lu may faral di dégg nag. ne géwél du dugg kër gu am xaj. loolu moom dëgg la. moom yaa ngi daa jeeku de. man de dama la bëggoon a jox benn géer. bu ñuy wax Babacar Ndiaye waaye ñaari berger allemand. Babacar Ndiaye day denc berger yi mbaa mu wut fu mu leen tëj xaw nga xaj. xaj daa mën a yóbbu fit xaj day suul ndaanaan. xaj day suul ndaanaan. gis nga mas naa ànd ak sama xarit ñuy am fu ku ñuy seeti. ne tëll rek xaj ba ne wow rek ma daw. maak xam nga nag loo jës lu. bu xaj ne wow soo fit na wër. billaay wallaay. ah xaj waaye. léppay français. léppay débordé. non xaj moom ñu artistes yi ñëpp ko ragal. ñëpp. waaw ñun ñëpp ko ragal. voilà moom mi gis na ne nag aar bi fi mu nekk nii bari na pëcc xool lool. waaw fi mu ne moom aar bi rumbax daja la. waaw rumbax daja la. moom mi tey lan lay wax ci digganteem ak yenn artistes yi. sama relation macha allah relation bu rafet la. artistes yi ma yàlla booleel ma xamanteeg ñoom. sama relation ak ñoom rafet na. ndax tubaarkàlla yàlla boole na ma ak Baba Diallo mu doon nit ku baax doon nit ku dal. Birang Jeng Saala gis nga nu démb ñu ñaar mu doon nit ku baax doon nit ku sérieux doon nit koo xamante ni nit ku dal la. artistes yu jigéen ñi tamit am na ñu ma ci yàlla booleel ñu doon samay xarit doon nit ñoo xamante ni macha allah Jibril Diop sama waa jooju nga xam ne moom daa rëyut li baax ci artiste moo ne ci Jibril Diop muy dafa rëyut. yàlla boole maak ñooñu ñu doon nit ñu baax ku ci mel ni Vienna Bongo maa ngi koy nuyu sama waa jooju di nuyu Xaadim Temps di ko ñaanal yàlla baayam boobu fi jóge yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ñooñu ñëpp samay xarit lan te macha allah ay nit ñu baax lan ay nit ñoo xamante ni nit ñu bàyyi xel seen nawle lan ak ku mel ni Papa Ndiaye géwél Ndiaye Talla Bakar Kodd sama waa ji séeri nogoy mbuub ak ki ne kase borom Amérique kooku côté bu ne jàppale na ma fa kon maa ngi koy nuyu ndaxte artiste bu ndaw amut lu dul ku ko dimbale te ñun danoo soxla loolu ñun danoo soxla ku nu dimbale ndax dañ ne ka la jiitu ci néeg bu lëndam moo lay wan fa ngay taale lamp ba mbaa moo lay wan fa nga teg sa tànk kon ñoom mboolem kuy artiste ci Sénégal maa ngi lay nuyu di la baalu àq ci weeru sell wi ñu dugg muy weeru koor di leen nuyu ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm di leen ñaanit ñu gestu ñun ñu ndaw ñii di doog a door te xam ne ñu leen bàyyi xel lan kon ñoom it nan nu bàyyi xel macha allah. voilà mu mel ni kon def na mot de la fin. comme l'émission tire à sa fin. montre ne grand théâtre bàyyiwul kenn da ñëpp la ubbil ay buntam. et puis tey nu ngi woon tey kër Momy Seck ngir découvrir yenn facettes yi ci Momy xanaa rek nu am lu nu tàggoo Momy tëje ko jeex na tàkk ayca fu ne nu nuy tàggoo Momy. nu nuy tàggoo xale yi fu may tàggoo ah kon ma tàggatoo. kon nag ku suqi sa ginaar ba. mu yéen ku suqi sa ginaar ba saaf teg looy wasa mati. xoolal fu ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp-tepp wax nag bu yeewul yeetewul doonu tuti way ay nax la xoolal duma leen ne naxee mbaay ndax yéen a may bégal ci li ngeen man ma leen di bégal ci li ma xam lii la yàlla def ñeel ko suqi sa ginaar ba saaf teg looy wasa mati. xoolal xanaa xamoo man Momy askanu jaga sàmb yu ma bokk kenn gënum ma fi fàccun ba yaay sama yaay xoolal kooku jaga sàmb la jaga gore may
loo sama waaji kooku jaga la jaga gore mbokkum yaayu mbaara mbuub samba jigéen la ñuy woowe yaayam waaye mbokkum yaayu nguy seen kooku ngoone laam la ñuy woowe yaayam yaayu njaw seen sama waaji borom Italia tàccu leen lii mbokkum yaayu maam jaara ñing laay way kooku yaa mati laama yaayam kenn demul bala xoolal famille jaga samb bi ma bokk ñooñu laay bégal nee leen jaga e jaga samb jaga gore e jaga samb xoolal damay bégal jaga samb yi ay géwél lañu ñoo juddoo ñu nu juddoo màgge ni nu màgge jëfe ni nu jëfe xoolal kenn yabagunu